danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaatum ku ne xam na ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yi nga xam ne ni yéenay ànd ak ñun ci cabine Khelcom Xéewal te léegi cabine bi nag am na seen ñu koy wax cabine Khelcom Xéewal .com wala cabine Khelcom Xéewal TV incha allah rabbi loo ci tàppee nga gis seen bi su boobaa da nga mën a ànd ñun ci mboolem secret yoo xam ne ñu ngi fi joxe ak lu jëm ci wàllum pajum cosaan incha allah rabbi waaye itam lu jëm ci wàllum nit jëmmi doomu aadama feebar ya koy dara ya nga xam ne ni moom la war a jëfandikoo incha allah rabbi ba saa baram subhaanahu wa taala defal ko ci tawfeex waaye ñu ngi nuyu ak ziyaare bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal mu yàgg fi te wér noonu nañu nuyu bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Saliou moom itam di ko ñaanal bu baax sa borom subhaanahu wa taala doole ko taxaw zaahiram bu baatinan moo koy rakkam yëpp ak njabootu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nuyu bu baax ak ziyaare mboolem kilifa diini yi rawat ñi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew waaye itam ñi nga xam ne ni ñoo ngi safoo cabine Khelcom Xéewal ñoo leen di nuyu di leen siyaara di ñaan sama kàddu fekk leen jàmm mbokk yi incha allah rabbi tey liñ bëgg a waxtaanee ànd ko ak yéen mooy feebar bi nga xam ne ni moom la ñuy wax prostate lan mooy prostate ak ni mu manifesté wu ci nit incha allah rabbi ak yi nga xam ne nii ku koy jëfandikoo zabaram subhanahu wa taala daan la ci defal tawfiq incha allah rabbi waaye di wax ne man ngeen ànd ñun di abonné bu baax tey yaatal lu jëm ci wàllum vidéo yi ndax mbokk yi mën nañu bàyyi xel di jariñu ci waxtaan yi nga xam ne ni ñoo ngi koy def li nga xam ne ni moom la ñuy wax prostate nag moom bu dalee nit ki itam da nga gis ne da koy yàqal lu jëm ci wàllum nelaw waaye itam da koy yàqal lu jëm ci wàllum liggéey naka la koy yàqalee lu jëm ci wàllum nelaw mooy day jóg ndox guddi di tuuri ndox lu bëree bëri su dee guddi gi bu dee itam koo xam ne ni sax nelaw waaye nag da nga yor kurus di sikkar wala nga yor am métier lu mel ne téye rek ya ci aju xam ne liggéey guddi la waaye itam daan la yàqal sa liggéey kon loolu moo tax ma ne day yàq ab liggéey waaye itam bu dee bëccëg itam noonu moo xam borom mayke la moo xam borom restaurant yi moo xam ñi nga xam ne sax place lañ yor ak ya ci aju ñoom itam da nga gis ne da leen di faral di yàqal seen liggéey ndax tuuri ndox bu bëri ba nga xam ne nii ma ngay aju si ñoom loolu itam moo tax ñu ne day yàqalaate ab liggéey te itam day gêné bu baax a baax a baax loolu moo waral nag cabine Khelcom Xéewal ànd ak yéen incha allah bi di ci def ay leeral mu ni moom prostate moomu nag ay xel yu bëree bëri waaye ni muy feeñee ci doomu adam bokk na ci yooyu mu wax la muy di tuuri ndox lu bëree bëri te leexal say liggéey sajo léeg-léeg guddi gi mën ngaa jóg ñetti yoon jàpp ñeenti yoon léeg-léeg sax mën a góob waaye lu ci mën taxam nii lay feeñee ci nit ki muy tuur ndox yu bëri yooyu wala sax booy tuur ndox ma day xaw a mel ni lu tëju wala tuur ndox xaw laa jafe baa ngi ci lool wala boo tuur ndox ba noppi sax mooy def li ñuy wax toq maanaam ndox ma di toqaat loolu tam day faral di gaar wala muy métti wala yu mel noonu donte ni muy def bëri na waaye yooyu dama koy junjee rek ngir nga mën ci bàyyi xel yow mi ànd ak ñun ci cabine Khelcom Xéewal waaye yi nga xam ne ni danga ko war a moytandiku ndax buñ la waxee tawat ni muy feeñee ci nit ki itam war nañ la wax su la dalee yi nga war a mën a moytandiku wala bu la dalul itam yi nga xam ne ni mën nga koo moytandiku ba sa borom subhanahu wa taala mën naa dogal doo ko gaawam yooyu itam bokk na ci lu mel ni meew donte meew baax na day faj waaye ki nga jàngoro gi da ko war a moytandiku ndax am na ci garab yoo xam ne ni buñ la ko jox meew nga koy boole waaye kon am na ci yoo xam ne ni tam yow mi yor tawat ci da nga ko war de moytandiku waroo di ko boole meew war laa jox beneen système boo koy jëfandikoo moo tax yi nga war a moytandiku nag meew bokk na ci meew da koy màggal xam nga tawat day màgg mi ngi mel ni yow mi yor sa suuf soo sa mel ni ndoxawa dee nga koy def engrais nga ci def suqit maanaam li ñuy wax fumier yooyu xam nga day dundal suuf sa waaye itam meew noonu la mel ci prostate da koy dundal da koy màggal bu baax sax kon bokk na ca lu mel ni yàpp maanaam ndawal rawatina ndawal yu niin yi nga koy moytu bu baax a baax
yoo xam ne ndawal yi nii nag lépp loo xeetoo gërës ak ay ya koy am ak ya caaju wala yu farax yooyu nga koy mën a moytandiku bu baax a baax ndax daa ngeen dégg may wax ci émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk ne nit ku ci ne da ngaa war a nekk sa mission bopp xam tawat yi nga xam ne ni moo leen dal bu la dal itam lekk yi nga war a moytandiku lekk yi gën ci yow yi gënul ci yow bu fekkee ne xamoo ko loolu moo waral Kabine Khelcom xéewal di leen leeral yu ni mel ci émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk kon ndawal yooyu nañ ko war a moytandiku bu baax a baax ndawal yi xonqe moom loo mën ci moytandiku da nga ko def ak lu mel ni ay gerte ak caaju kon ni ma la ko waxee léegi ak lépp loo xam ne nii rek lu niil la soo koy mën a moytandiku daal yàlla saa borom subhanahu wa taala mën na la cee dimbale incha allah rabbi ba nga am kenn ko bëgg waaye di wax ne yi nga xam ne ni mën nga ko jëfandikoo ba yàlla saa borom subhanahu wa taala defal la ci tawfeex lu ci mel ni naajo bu ñu waxee naajo nag naajo ay njëriñam bëri na doom beeg lawtan ngeeg xob bi lan laa ci bëgg wax man damay ñëw ci doom bi soo waxee doom bi itam sa xel dana dem ci doom bi nga xam ne ni moo ne ci biir te ñu koy wax jiwu wi ndax doom booba ngay ji door a mën a am la nga bëgg kon doom booba ngay jëfandikoo ndax nga koy jëfandikoo doom booba itam bu fekkee da nga koy jënd ci marché bi da nga koy weer bu fekkee itam da nga koo defar dindi sa bopp itam da nga koy weer soo ko weeree ba mu waaw nag nga def ko li ñuy wax wal soo ko walee wala nga dëbb ko moo xam noo ko mën a walee rek waaye li ñuy wax wal nga koy def soo ko walee ba pare tàngal ndox bi ci def di ko jël kuddu bu ndaw suba ba ca ngoon 3 fois par jour incha allah boo ko defee yàlla saa borom subhanahu wa taala mën na la cee defal tawfeex bu baax a baax waaye ñu bàyyi xel ne prostate nag mbokki soxna yi ñoom dañ ko yor léeg-léeg fi ñu toll nit mën na ko yor ñu jàpp ne wala jigéen ñi yor benn taw ñaa ko prostate la caaju waaye li gën a wér te gën a siiw mooy jigéen du yor li ñuy wax prostate ima góor nag su ko yoree mën na ko waral lu jëm ci wàllum ñàkk am doom mën na koo sabab kon mbokki góor ñi nga xam ne nii dañuy am prostate ñoom itam nañ si jóg ñu fajo ko buñ ko fajee rek incha allah rabbi yàlla saa borom subhanahu wa taala mën na la ci defal tawfiq waaye di wax ne kon mën ngeen ñoo jot ci numéro boobu ngeen gis ci bas écran bi 77 861 53 25 77 861 53 25 75 440 93 70 75 440 93 70 incha allah bi ku ci woote nga mu jot madame Diagne incha allah rabbi moom nga xam ne ni moo nekk ci paraasu Kabine Khelcom xéwal ku bëgg ko la seetal ak la ci aju wala nga soxla ay garab foo nekk itam ci biir réew wala bitim réew incha allah rabbi dana mën a am ak jàppandal ñu yónnee la ko incha allah rabbi boo bëgg ñëw itam première adresse ma ngi nekk Mbacke Bawol en face Bawol Média ci tabla ca boo ñëwee foofu rek boo laaj ci Seydina Ousmane Sorong wala nga woote ci numéro boobu da ñu mën a jot wala boo jógee ñaari pënu maanaam boo jógee garas Dakar mais ñu ko jëm kaar bàyyi laat boo ñëwee ba ñaari pënu télé bi jëm syndicat rek bala nga àgg ci miir bu weex bi incha allah foo laaj ci paraasu Khelcom xéewal day la ko wan ñu ngi leen sant baax di leen gërëm li ngeen bëgg ñu koy waxtaanee dee leen ko bind ci baa commentaire yi cant ak ngërëm ñaan na leen seen mbokk loolu seen xale Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou nekkoon ci waxukaay gi waaye itam nekkoon ci wàllum xarala gi jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah rabbi danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab jongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul ma